talif talif ak jamono ak jamono febar bi tax ñu dakandil xew xew yi yalna nu yalla teela wan safara yi febar bi tax ñu dakandil xew xew yi yalna nu yalla teela wan safara yi kabaga ak kazura jab appel bi ak daka fep wet na ngir febar bi yalla du nit ku ne neewon ci jammu mu wacce tuti ñepp ñak jammu nan delu wat ci yalla sun bakar yi nan len ko tuup kon yalla far sun moy yi ku fatte yalla yalla bur bi fatte la ku faatu so deme ca mom mu atte la nan xamni yalla rek rek mo fi ne ku am tawat ba jël garab ya day tane yalla nu sak mo nu bind mo nu mom te moy dogal lum def lu gën la ndax du joom ku dib julit te yalla tek ko ab natu santul mo koy jambat betam ya da fatu yalla du taggu kenn moy def la ko neex de len ko ñaan te xamni lemu yor du jeex mo xam la neubu yalla rek xam li feñ mo bind nit ñi mo fi andi sank leñ yalla yeeram nu ñak nan lol doole jeegal nu ñongi ni torox luy xole xamunu lenn xamunu lenn xam nga lepp rere wo lenn ku juk bawut la am la sori wo jeegal nu sun bakar yu ñeek yan defoon xam nan bu baax sa yoon wa ñoko teggi won tay delsi nan di wax ni duñ ko teggi wat jeegal nu ngir sa jëm buul nu jeppi wat yow bur bu baax nga yalla yow ku tabe nga ba ñoko delsi wat fi yow ku yaatu nga ku mana balé nga bala bi teggi ko ku mana maye nga sama yi yokku ko bala yi sun bakar yi mo koy andi jeegalu wat te delsi wat akoy dindi jëm yi atanun bala yu metti jeegal nu ngir jëmmi sa jaam yu tedd yi ragal lenen te ragalo bur yalla warul julit kuy jaamu jaamul yalla sun ñaanatul borom bi daadi nuñ mere nan jaamu yalla bayyi lepp lum tere yalla fi nek yalla wutewul dara te yalla moy musle ni fatewul dara nan len ko jaamu xamni lepp moko man nan len ko ñaan mu genne fi tawat ji kon docteur yi liñ diglé te moy lu len di ar na ngeen ko def te wolu yalla ndax du ñaar bakar yi ak yu ñaaw yi tuubat len ko te delu wat ci yalla santat len ko febar yenen ak bi ñu tuddé corona yalna nu deddu légui daal ni parena febar yenen ak bi nu tuddé corona yalna nu deddu légui daal ni parena ken xamagul luy faj virus bi corona te yalla xamna lepp mom de nopina day wané rek ni kenn nit mënul dara te yalla man na lepp telewul dara bayit yi matna yalla nongi delsi wat di tuup di ñaan te nongi ni di muslu wat jëlal tawat ji sanni bum fi delsi wat na wër gi yokku jamm yalla delsi wat.